salaam sama gars yi kon yéen a ngi doon xaar lu positif ci wàllu martyrs yi ak reddition des comptes ci discours 31 décembre Ousmane ba mu taxawee assemblée il faut ngeen di déglu Ousmane di ko dégg Ousmane ba mu taxawee assemblée ne leen bokkutuñ gis-gis politique ngeen war a xam ne Diomaye nekkatul ca la ka faloon fàttewu ko de da ko soppi xam nga ñenn ñi dañuy fàttali leen fal moom fàttewul li ko fal da ko tegee de côté jël beneen yoon jël yooni pexe yi Macky Sall laloon ci pexe yooyu lay nekk tey parce que ña Macky doon àndal ña Macky doon diisool ñoom moom lay àndal ñoom lay diisool muy syndicat des chefs d'État gis nga jàmm c'est le discours de la France-Afrique bu leen dara bett Togo bañ bëggee def la ñuy def Gnassingbé Eyadema ci discours boobu la nekk Patrice Talon Bénin ci discours boobu la nekk Alassane Ouattara bi mu bëggee kii discours jàmm sécurité paix loolu lañ lay tegal ne dañuy continuer c'est le discours de la France-Afrique mooy discours boobu fu ngeen ko dégg rek jàmm la paix sécurité fu ngeen ko dégg xam leen ne borom fas yéenewul bàyyi pouvoir bi loolu bu yóbboo ngeen dugal ko seen bopp Bassirou parewul pour bàyyi pouvoir bi da koy ñefe ji 2029 lu mu ko jaral dina ko jaral parce que mosu leen gis candidat France-Afrique buy def benn mandat léegi nag képp kuy patriote na nga dugal lool sa yaxu bopp bi sa biir crâne bii xam ne combat bi nekk ci kanam mooy combat gi gën a farouche bi gën a métti bi gën a jafe nag mais bu askan bi yëpp manko doon benn say dañ koy réussir loolu amul benn jafe-jafe parce que le peuple a le dernier mot bu leen dara bett bokkatuñ gis-gis nag moo waral carton rouge yi day gën di bëri à chacune de ces sorties carton rouge yi day gën di bëri bu mu leen bett ba fi may wax ak nii ay coupe yu ndaw rek laa ci am su ma toogee déglu discours bi naa ci ñëwaat carton rouge yi dina gën a bëri fileeg ñuy yëgg 2027 ba 2029 léegi nag ñaar ñu bokkatul yoon Ousmane mooy taxaw pour reddition des comptes Ousmane moo taxaw pour justice pour les martyrs waaw Ousmane nee na bokkatuñ gis-gis ci politique Ousmane gis-gisam mooy reddition des comptes ñi sàccoon alalu réew mi nañ ko goqi ñi fi defoon ñaawtee fi nañ leen àtte président moom nee na moom jàmm lay ràcc ku dem ràcc jàmm lay woote mais jàmm boobu mënul am le président se trompe il y a pas de paix sans justice. La justice est le curseur de la paix jàmm mënta am lu dul justice sëriñ bi waxoon na ko si Malick ci gàmm gi justice bu amul jàmm mënta am lu dul justice daa am mais moom daa mel ni déggul li ko sëñ bi waxoon ci gàmm gi li ko sëriñ bi waxoon ci gàmm gi président déggul. maanaam déglu Cheikh Yérim nee na justice xam nga moom moo wax ni justice amu fi léegi déglu Cheikh Yérim. mu ne ma mos a gëm dama ni moom laa wax dama koy affaire Ousmane Sonko il faut le régler selon la loi boo koy appliquer la loi ñuy rey Sénégalais 90% des Sénégalais nan leen rey 10% yi continuer dund. c'est grave ça. man loolu laa gëm. man loolu laa gëm. c'est sûr. li ma gëm Omar li ma gëm mooy gis nga la loi. nee nañ 90 Sénégalais pour 10 parce que la loi. Dura lex set lex. xam nga loolu mooy lan. non wax la loi yi du mais c'est la loi mais waxi boobu sas. ma ni affaire bi xam nga nooy def. du génocidaire. affaire bi da ngay c'est grave. tu amènes la logique juridique jusqu'au bout. ça c'est grave. lu ñu am jël gis nga boo ko deful. ça c'est grave. maanaam lii yow say wax la lii say wax la barki Serigne Touba Mbacke te Ngoné Saliou mi taxoon nga naan justice amu fi di fen parce que heure boo solee costume bu bees fenati fen yu bees tax Ngoné Saliou waxul lii de te dafa juum ciy kàddu mais yow dangaa yegg ci ni dañoo war a rey 90% yi 10% yi dund ngir tëj Ousmane Sonko da koy jar kon 10% bu desoon Sénégal doo am talu kon ñan ngay waxat yow doo nit ku baax maram ak biraan ngeen ay naafiq ngeen yaa ngi may mën a ndur faye yee am saytaane ngeen da ngeen di yàq gàncax yàq mbootu ngeen bu bon sax Sonko leen gën aller retour te li leen naqari mooy 2026 seen papa yeeg seen yaay yéen ñuy wax ñu fi ngeen di toog mu jiite leen mënoo leen si dërëm
waaw lii yow la lii nga ko yéene waaye du ko dal de bu soobee yàlla day dund de du rey kenn nag doxalal. deuxième Guinée dafa am benn waay bu fa nekkoon bu tudd Alpha Condé boo xam ne Sénégal lépp la ko defal lépp. faj nañ ko financé nañu campagne am. non Sonko bëgg koo rey. kan bu ko rey. Sonko ba. tey discours premier ministre Ousmane Sonko bi dafa rassuré képp kuy patriote dafa dalal xel képp kuy Sénégalais dafa jox doomu Sénégal courage ki toog Sénégal liggéey Sénégal. salaamaaleykum mbokk yi Ousmane Sonko ne kaddu yi mu waxoon démb benn kaddu jógu si benn kaddu changé wul dina xam Ousmane Sonko bu nekkoon 2014 moo nekk 2026 gii ñu nekk nii nee na li ñoo wax si pétrole bi gaz bi ak leneen incha allahu rabbi à partir de 2026 gii dañ commencé renégocier tous les contrats yi nga xamante ne am na solo ci Sénégal tous les contrats yoo xamante ne baaxul ci Sénégal yi incha allahu rabbi premier ministre Ousmane Sonko le premier bi la taxaw le premier bi discours tey ji mu def tey mooy le 1er janvier 2026 incha allahu rabbi lu mu waxoon lépp bàyyi si benn virgule bàyyi ko. wala encore lii di politique nga xamante ne kii mel ni suñu président bi mu bëgg a def politique politicienne nee na moom nekku si yooyu mu ne ki nga xamante ne askan wi démb dañ la jox confiance boo sàgganee bu askan wi confiance boobu noonu ñu jëlee ko si yow na nga xam ne yow sa adduna yàqu na sa àllaaxira yàqu na en tout cas moom premier Ousmane Sonko changé wul virgule lu mu nekkoon démb moom nekk ba tey lu mu doon xeex démb da ngay xeex tey mooy corruption mooy sàccum xaalis mooy détournement mooy leneen ak leneen lépp dafay continuer di ko combattre fii ci Sénégal nee na incha allahu rabbi jaaykat gerte yi seen gerte dina jar béykat yi daleen seen xel yi premier ministre Ousmane Sonko moo wax Sonko ku ko xam ak kaddam day jox kaddu cër ku fonk kaddam la boo gisee jafe-jafe yi am temps yi yëpp diggante moom ak président Bassirou Diomaye Faye loolu moo ko waral mooy respecté kaddam parce que moom doxul ci politique politicienne en tout cas Sonko vive Sonko président 2029 su commentaire yi partage. waaye maa ngi xaar ma dégg kenn naan Ramos mooy borom carton rouge Ramos nekk benn jour nekk fi borom carton rouge dama ko ñaataam mooy borom carton rouge dama ko ñaata carton rouge yi bokk ko kenn yaa ko moom Google ku fa dem Google moom fii laa xam ne naa fekk la wala du naa fekk Google ku fa dem naan borom carton rouge yi ba mu indil la keneen ku lu dama ko ñaata borom carton rouge yàlla na yàlla nga àggali suñu ko gis jàmm salaam dégg si bàyyi suñu réew mi dem si yoon xam nga Sonko lu mu jëmee ba tànn mu jëmee ko ñaar. léegi nag ku teggi suñu natt daw nag maanaam ki ñëpp jël si natt dajale ko damm dee torture am mu sàcc alal jooju noonu boole lépp daw ak suñu alal kooku lan la si diine wax doo ñu jox aay. dëgg-dëgg homme politique la lenn rek la am mooy kóolute homme politique boo demee ba askan wi rocci kóolute gi ñu am si yow dara deseetu la. am na mbir moo xam ne daf ma xawoon échappé ci wax bi nga xam ne Maimouna wax na ko muy li muy wax naan yéen séeréer yi bu ngeen seetaanee seen nguur bi mu yàqu parce que séeréer ci jom ak fulla lañ ko xamee en réalité li mu bëgg a jublu ci wax jooju mooy le couple présidentiel lay wax le couple présidentiel parce que dem na ba ban soxna lay waxan mooy ki fi bëggoon ubbi fondation muy Aïcha Fall donc kon couple présidentiel boobu lay wax lim leen bëgg a wax mooy bu leen topp Ousmane ci rupture bi le pouvoir da ngay jouir de ses privilèges Maimouna foofu lay waxee ak gars yi Maimouna foofu lay waxee gars yi kenn ñii bu leen topp Ousmane maam couple présidentiel bu ñu topp Ousmane ci rupture bi muy woote ñoom nañu nguuru loolu mooy quintessence wax ci déggin boobu moom lañ war a jàngat parce que Ousmane te léegi nag loolu dafay gën a leer parce que moom moo tegaat ci table waxu fondation kon maanaam gis nañ fondation bi fi jógee na Absa Faye doon Marème Faye Sall Bassirou doon Macky ñu teg seen fondation am seen clientèle politique di ko gérer
di nguuru di voyager ñoom journalistes yi ñu ciy gis seen bopp géwél yi taaxuraankat yi chroniqueurs yi ñëpp di ci gis seen bopp toog muy dox mi reprendre ndaw si foofu lay woo couple présidentiel bàyyi leen ko xel bu baax nag lépp lu ñu bëgg lépp lu muy yëm parce que Cheikh Bara nee na moom moo nekk ci gannaaw coalition bi di ko organiser léegi nag liy dëggal wax yooyu nag mooy discours bi génn na président waxul ci justice waxul ci rupture waxul ci lenn lu jëm ci li taxoon ñu fal ko firnde loolu rek doy na firnde